bonéke baykat tracteur bi nga wara jëfëndiko dafa wara nek tanef bu xarañ top leen dundinu modu ak mor seen jaar jaar outé lool waye bo leen ko tewlo di ngeen xam lu tax ngir am liggéey bu jéggi dayo li yitel modu moy mu am tracteur waye yemusi néna tracteur bu am doole mor néna mom AgriPro Africa la tan keur biñu jaglél walum sédélé tracteur Valtra fi ci Sénégal fi nak dalal biñu lay dalal outé lol ak liñu wan modu seen yité moy ñu xol li la ñor ak lan mo waral sa jëndum tracteur bala ñuy wax waxu ñay dafa melni tracteur biñu xélal modu mo gëna mengo ak bëgg bëggam rax ci doli limuy laaj bari wul dara ñu garantir ko ñaari at ba paré di dalal xélam ci walum wéccio ak wéccé lépp lu mën ti yakku ci tracteur biñ ko jaglé Ah, jafé ya ngay dab modu ci lu gaaw. Ni ko jaayon sax, djublu wuñu ci dimbalé ko, nénañu sen yoon nekku ci. Negam nekkul xalat bi gën, wayé ñak pexé taxna mu dem ci door katu war bi ngir mu jappalé ko. Wante nak rëccu day fekk jëf wess tanef bu bon bo def li la ci fekk du neex mor nak mu ngi ci taw fexam mu ngi bay tolam si ni mu gëna rafété ak tracteur Valtra wam bi nga xamni ben tracteur gënu ko li gëna yittel AgriPro moy sen yagga yu tracteur motax dañu kay saytu te diko topato ci namu ko waré su len jafé tabé na sen xel dal AgriPro fepp le mené waxatuñu ci walum wéccio ak wéccé bép pièce bu nek ci sa tracteur rax ci doli dañu lay fekk ba fi nga nek ngir yombalal la rek mbir bi lolu waral na ñu len di digël Valtra ngir sen liggéey yu tol jëm kanam sen am gëna bari ba paré lolen song dan ko ci walum bay légui nak yéenay modu wala yéenay mort